futandili werlaji bereli nyawlo be chelli ngam yade daka mami fewju ya demi madina tawademi munyana mafademi ono kudaka nguleki modom dom kaji modom majolde modom hada tamidaka be worbe heldobe garewbe teldobe sikeji sertobe bengurni daka ndelulde yodimi odine gongdimi de golle podimi ndiran mi daka arne donje yeda de golle limeda mbele moji njededa badetedi daka waktuji totete wazifaji mbiredete qur'ana jangete dum yonni daka ko cerno nun dudo jom sirru nur dudo sunnaji gurnudo wadilel ngodaka ko dine laptudo danejo jaktudo kala bewdo pewnudo dum jimi daka ene yodi sifamum ene timmi gede mum ene mofti bore mum de golle daka berdene choche onyande ngonche bidajingache eyemirore daka serembe timube labbin be labtube shariaji andube girrima daka soko allanjeda nula do pibada tijani mbeda arnoto daka sochuka kuhema mamangu danyema oto hen ko hadama yetade daka gure kewde chetude kotiji dodude yideji podude kawloita daka sëñ Cheikh Mountaga Mbacké te mu tàmm di ko def at bu nekk xalifa bi di ko yónni moom Serigne Chouaïbou nekk doomam nekk nit ki nga xamante ne dafa am ci moom kóolute mu nekk nit ki nga xamante ne tamit dental bi yëpp tamit dañ ko miin xam ko lool moo tax xalifa général des mourides xam loolu moo tax di ko yónni at bu nekk mu ñëw fii di ko teewal Thierno Ahmed Bayel nag ñëw fii tey gàttanu ko Thierno Ahmed Bayel moom mooy président comité d'organisation Daaka moom tamit moom moo yor lépp lu jëm ci Madina Gounass mooy la ville sainte ci développement Madina moom la ko xalifa bi teg ci loxoom ñun mboolem taalibe yi nga xamante ne ñu fi ñëw ci Daaka bu ñu ñëwee fii ci suufu ndigalam la ñuy wéyee moom moo ñuy digal ñi def moom moo ñuy tere ñi bàyyi moom nag moo ñu mën a moom moo sañ jox ñu kàddu bu ñu joxee kàddu incha allah ñu mën a jottali kàddu googu même bu dee sax lii ñuy jottali ni am na ñu ci ko gën a mun moom tamit moo ko gën a mun xanaa wéyee ndigal rek moo tax ñu koy jëfee sëñ Chouaïbou Cheikh Ahmed Bayel nee na la bismillah ahlan wa sahlan wa marhaban bik mu ngi lay dalal ci turu xalifa bi Thierno Ahmed Tidiane ak porte parole am di xalifam di rakkam Thierno Ibnu Umar Ba mu ngi lay wax dalal jàmm ci Daaka bii nga xamante ne Daaka Thierno la fii mu la dalal Daaka Thierno la ay taalibe Thierno nekk fii di dalal ganu Thierno yi ci bërëb yi fii mu lay dalal tamit yàlla def na ganu Daaka yu gën a tedd ci ñu ñëw Daaka fii la ñuy dal ci bërëb bii ndaxte surtout Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñoo ngi fii ci biir Daaka bii nii surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi fii ci biir Daaka bii nii ay kilifa diine yu jóge ci Mauritanie ñoom Thierno Amadou ñoo ngi nii toog ay ñoom Thierno Moussa Daara xale ba ñoo ngi nii toog kon mun naa la wax ne tey fii Sénégal yëpp tey moo la fi teeru ñu lay wax ne bëgg nañu lool ci gis leen fii te lii ngeen def tamit wax dëgg yàlla lu ngeen yàgg def la li ngeen yàgg def la li ngeen yàgg jëfe la ndaxte adduna yëpp xam na diggante Thierno Mouhamed Saïd Ba
ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu seen diggante ci wàllu meen ñoom ñaar benn deret lañ kon loolu bu liy amee fii Daaka délégation ñu jóge Touba ñëw ba fii pour ndekkale sëriñ bi loolu wax dëgg yàlla lu rafet la naka noonu la tamit la xalifa bi Cheikh Ahmad Tidiane at bu nekk bu Touba ñëwee mu yebal délégation jóge fii dem ba Touba ngir ndokkal xaritam ba bu fa nekk mooy Cheikh Mouhamadul Mountaga Mbacké kon lii daal lu mu lay woon rek mooy Sénégal dafa am li nga xamante ne loolu moo ko ŋànk mooy diine ji ñi am ci wàllu lool ñoom ñi nga xamante ne ñu jiitu diine bi fii ci Sénégal nag alhamdulilahi rabbil alamina mosuñu réeroo ñoom ñëpp seen xol benn la seen xalaat benn la seen yéene benn la et lii lu mu lay woon mooy lan mooy mboolem taalibe yi dañ ci war a jàngaat jàng ci jëlee ci ay leçons ndaxte ñun am nañu référence lii doy na référence béggale la rek tey fii bi nga xamante ne fii nga toog tey sooy mbokk yu bëri sooy taalibe ñi nga xamante ne ñooñu ci Sëriñ Muntaga Mbacké la ñu jokkoo ñoo ngi fii ci biir Daaka bi xam naa bu ma paree léegi incha allah dina ñëw nuyu si la loolu sant yàlla la te saay boo ñëwee tamit Thierno lu mu lay wax mooy taalibe murid yi nekk ci diwaan bi yëpp at bu nekk dañu ñëw fii andi seen ndimbal andi lu nekk wuutu Sëriñ Muntaga ndimbalee ko Thierno loolu da lay won ne l'islam fii ci Sénégal dafa am ay bànqaas yu rëy am ay bànqaas yu dëgër et loolu wax dëgg yàlla loolu la ñu bëgg ñëpp roy ko gis ko xool ko xam ne kër diine yi ak kilifa diine yi ñoom ñëpp benn lañu kon nag loolu rek laa amoon lu ma ciy wax ay kàddu yu ndaw di wax sëñ Chouaïbou dalal ak jàmm ci tuuru Thierno Ahmad Bayel ñu ngi lay sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.